asalaamaaleykum mbokk internet suñu people mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saay su ne dama daan faral di wax naan chaque 2 jours dañuy jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy daal Ndakaaru mais léegi dafa yëg succès ndax léegi mu ngi ci yeneen city garaawul je te comprends moom mooy daal nag ndax moom mooy borom dëkk bi daal. waaw daal ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet suñu people. salaamaaleykum Sénégal maa ngi nuyu waa Sénégal ñi si saan site bi di nuyu diaspora bi yëpp di nuyu nekk ci prison yi di nuyu borom kër yi actuellement tabaski bi tailleur yaa ngi ñaw waaye ñoom ñi ngi jaabante di nuyu papa yeeg yaay yëpp di nuyu Sénégal ñëpp borom kër gi tamit nuyu ko borom sunu people moom xam na ne moom jamono ji fi mu ne nii moom DJ Yves dégg naa ñaw nga ñaw yi dégg naa def nga enveloppe yi ne nii nag tabaski ñëw na Yves tabaski ñëw na waaw alaaji ku ne xam na ne suba la tabaski waaw dafa mel ni tey da ngaa woor yaa ngi ci yowmul arafa tey waaw suba la tabaski tey ku ne xam na ni tey la vendredi ma war a woor ci Arafat bi ci loolu laay nuyoo ñi nga xamante ni ñooy Alpha Voyage di nuyu sama yaay Ndey Sofi Taal waaw kooku boo ko nuyoo dama ci sawar ndax moog dijee ay gars lañ sama yaay Ndey Sofi Taal maa ngi koy nuyu Alpha Voyage di nit ku baax la mu ñaan foofu noonu ci Makka ñaanal ñu ko ñaanal ko Sénégal yàlla ko yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad di wax nag suba nag moom ñu daal di nañ def ndànk rek ci lakk yeeg bagage mais man damaa bëgg nu mu tudd dimanche ñu ànd Mbàkke dimanche nañu ànd Mbàkke Sidi Diop dafay yëngal te maag yow dimanche dañoo war a ànd Mbàkke waaw nga dëgg waaw waa Mbàkke di leen wax ni ndax suba faaw ñu dem kër Sidi Diop suba maag yow dinañu ànd kër Sidi Diop dinañu ànd kër Pape Diouf bu soobee yàlla waaw non suba la tabaski moom suba moom dinaa roof yenn kër ndaanaan ci réew mi ànd ak site bi mais maa ngi wax ne waa Mbàkke nañ préparé Sidi Diop mi ngi ñëw ak 5 étoiles ñu daal di dugg biir Mbàkke daal di yëngal njàpp yëpp toj alaaji ci kàttanu yàlla Mbàkke Sidi Diop biir Mbàkke naru doon lu ndaw de xam naa leen rek ma metti Sidi Diop warul woon jubóog Waly alaaji xam-xam ngay wax ni de non gis nga showbiz xuloo la ak xeex ak defante dëgg la moo koy neexal dëgg la de Pawlish Mbaye lii mu def ak Alpha rek war na wane ni showbiz dafa am ay règle Alpha koko mi jaay koko ci buntu place am wala dafa am beneen Alpha bi jaay banaana laay wax Alpha yaa ngi may dégg warul woon ñu juboo parce que dañu waroon xuloo parce que fi mu toll nii man tey fekkoon dañoo xuloo ñoom ñaar non damay gën a am envie daggate Alpha mais juboo nañu fi mu toll nii man dafa am fu may yem sama responsabilité rek laay jël warul woon juboo ak Alpha juboo bi warul woon mën a nekk mais noo gisee juboo bi nice wala ndax tamit Luc affaire de showbiz la woon mais Luc tamit dem na ba am ñu ko si tàmbalee menacé mu dem ba tàmbale ci perte yenn affaires yi ci li mu wax sa nekkul tamit loolu da cee joué waaw xam nga nag showbiz ak coow a ànd showbiz ak coow a ànd Luc loolu mu def noonu c'est très normal mu def ko mais fenn rek laa contré mooy du ma mës a nangu man c'est-à-dire man yéen a ngi jéem pour jubala maak Alpha amuñu problème mais man maa sentirul Alpha barki démb maa fas sama kanam ci Alpha man daal Ndakaaru xanaa am naa ci droit barki démb mercredi jël naa la interview nga wax lu mel nii waaw est-ce que tamit nekkul yow tamit da ngaa bëgg a basé wu ci buzz bi rek ngir yow tamit nga wut buzz non man buzz su ma ko dee wut am naa ko ba pare ndax amul ku dul yeewu doo sol dàll ci àddina bi laa wax waxuma sax Sénégal àddina bi amul ku dul yeewu doo sol dàll kon man je suis buzz mondial mais dama ni dafa am samay principe yoo xam ne dama koy am man en tant que Dallu Ndakaaru sama principe mooy Alpha ci boppam damaa fas sama kanam guddi yi ci moom am naa ci droit am nga droit fas sama kanam ci Alpha guddi yi ñëw ak bakken bër mais Pape Modou Mbaye Paco sama xarit la Alioune Seck sama xarit la mais Alpha ci boppam laa jël samay mesure man samay matukaay ak sama garde fu taxaw fas sama kanam mais nekkul lu suba doon tabaski fekk yow xar mi daa mel ne yow xar mi matagul looloo tax nga koy woo ni juste pour xam nga ngay jéem a xuloog moom pour mu jox la xaru tabaski genre boobu est-ce que nekkul loolu man ba may am xaru tabaski boobu tabaski ñëwul ku ne xam na ne Alsane Mbaye Chéri Mané Mbaye le prince le griot le VIP l'intellectuel de haut niveau le borom xol bu baax kooku jox na ma xar man avant biñ ne tabaski des na une semaine man awma problème mu mbéyee man ñi naan mbéyee man duma ci bokk déedéet mais daal suba la tabaski ñu war a julli xam nga ñëwaat daal na lay dundee biir këram tabaski bi xam nga
war a rendi xar bi war a fees daal yow est-ce que mën nga feesum xar yow ku la xool xam ne yow doo buuse te jege woo buuse. non man nag moom du ma rey moom yow sax du ma ko rey mais fees maa ko dàq ci àddina damay jël ñaari saaku ceeb xotti ko lal ko daal di teg xar mi sama rakk yi jàpp ma commencé ci baat bi wàcc mais li ma neex ci fees mooy am na fa egg foo xam ne sa loxo ngay dugal ci der bi def nii xolo pa affaire bi dugg xam nga sa xel dem seeraas quoi suñu paree lakk saaf ñuy def xëlwa may profité di baalu ñëpp àq di baalu sama fans yi ñu nekk ci diaspora bi di baalu ñu nekk Sénégal di baalu Sénégal ñenn ñi nga xamante ni peut-être ñu gis ma ci internet bi ma wax loo xam ne du noonu wala loo xam ne peut-être neexu leen di leen wax ni nit matul damaa juum di baalu ñëpp àq di baalu Diomaye Faye àq ak Ousmane Sonko seen tur bi amee naa ko ci internet bi di baalu àq sama yaay Marie Faye di baalu àq Alsane Mbaye di baalu àq madame Cissé nday Top Saw sama yaay la di baalu àq Alpha Voyage nday Sophie Tall di baalu àq kii nu mu tuddati Gaynde borom Thiès borom Thiès sama xarit la Mohamed Ndiaye Rahma borom Thiès sama xarit la maa ngi koy baalu àq moom tamit di baalu àq Moussa Mbuub ak Serigne Mbuub ak kilifa yi nekk ci Sénégal yëpp te nekk samay xarit di baalu Bamba BMB Couture sonal naa ko léeg-léeg ma ñëw ne ko damay tourné ji Bamba jox ma sol léeg-léeg ma ñëw ne ko Bamba nañ ma may damay tourné mu may ma mooy fi ñu nekk nii maa ngi koy baalu àq di baalu àq béti sama xarit bu baax nee na ma dàll li ngay jëndee dàll maa la koy wéef ak a gaaw béti borom Grand Dakar waaw sama xarit maa ngi koy nuyu yàlla baax na yow daal la moo tax man tey ji man tey nag jot na nga seede ma ci kanamu ñëpp man nag moo war a seedeel quoi daal man non yow waaw man jot na tey nag wax dëgg comme suba la tabaski man jot na tey nga waxal ma li ma xamal lépp moo xam mu bon moo xam mu baax non yow nag moom jot na de jot na ma wax ci yow nga baal ma parce que xamul tax nit ku nekk da ngay nekk au frigo léeg-léeg nga génn dëgg la tey mën naa ni Sidi ku nekk ak may woo daal kaay ma jël la mais toogoon naa ay guddi yoo xam ni nekkoon naa au frigo nag yaa ma ñoqati yow ak DJ Yves yéen a ma ñoqati léeg-léeg ñu xuloo léeg-léeg wax ci du doon benn mais lépp ci cadre liggéey la yow tam nga nekk suma rak nekk ku baax ku gëm li ngay def ku passionné ku bëgg li ngay def koo xam ne ku jàpp sa ñàmbur nga lenn rek mooy sa cat mooy dëgër bopp mais suba la tabaski daal nañ def ndànk te wut si ngom di ko yëy mais daal ku ne xam na ne yow star nga te yaay daalu Ndakaaru mais pour yow Pape Diouf nan lay tabaski biir këram Papa Diouf instant bi dafa am benn lakkukaay yàpp bu rek ginnaaw raay boo xam ne chaque at ba at la ñuy nettoyé def ko instant bi leer ma Xaadim mi ngi xoos grillage bi instant bi Xaadim Diouf parce que Pape Diouf dafa tabax benn dibiteri ci kaw seen kër ginnaaw raay bu ñu demee Pape nag xam nga dafa bëgg yàpp bébé baas waxi noppi bébé baas moom fa lay nekk di defar ay was ay affaire mais Xaadim ak Pape ñoo nga ca kii ba ca dibiteri ba bu ko defee Pape naan ko Alpha war ko dundee nan tamit moom tamit ak soxna ay dara ñu war ko dundee nan ci biir kër gi Alpha simpleul Alpha bu rey xar élève na rey xar mi rek mais day téye paax yi naan nii xolo kama rey xar dem noonu yow Alsek Alpha nga ne bu rey xar pare buy rey xar buy dem bu rey xar bi paak ñaari paax yi lay téye naan nii xolo jub xar mi de reyagul de mais fa lay nekk naan nii tes mel ni kuy épée naan nii xar mi gis leen Alpha simplal ku ne xam ne Pape Diouf laa def tudd bébé baas sama ndey yàlla na jàmm tudd Waly Ballago Seck tudd soxna ay dara waaye tudd naa Sidi Diop tudduma kenn mais Sidi Diop nag jotul mu génn célibataire gi wala yow nga wutoo ci wax waaw Sidi Diop damay bañ a wax nag mais man Almadi dox naa ba ci benn ruq non révélation non de taille non je pèse ba am biir sunu people de acca xam naa acca Mata Diop suba teel may seetaan baax na man dañ may woo téléphone de Sidi Diop mu takk jabar xaw ma takkul jabar mais dama ni waaw man dox naa ginnaaw Cheikh Kacha bu Ilimaan Lam maa fa xam gis naa Sidi Diop mu taxaw ak man gis naa Sidi Diop
mu taxaw kan yow. man daal gis naa Sidi Diop te ki ma ko gis mu taxawal xamee nga ko ci série wala. xale boobu mosoo ko gis série. nekkul ci série kon du ko ñuy wax. ba pare li gën a garaaw mooy xale bi dafa muuru kon at Sidi Diop a ngi leen di njuuy ngan di njuuy kon kay du ko ñuy wax. Sidi Diop ki ma ko gisal mu taxaw ginnaaw Cheikh Kacha waaw. waay Matar Diop suba teel waxal ci Sidi waaye xale baa ngi muuru te leer mi day jàpp di julli waaye kon du ko ñuy wax. déedéet du kooku Sidi Diop ku am diine ku am l'islam te buy dugg day dugg ci ku am diine ku am l'islam waaw mais ki ñu ne moom mooy feeñ ci série yi nag. bëgg coow rek bëgg coow rek Sidi Diop du nekk ci showbiz di takk ku nekk ci showbiz je pense mais man gis naa ko ginnaaw Cheikh Kacha xale bi yiw na xale bi muuru na teint naturel noir xale bi sol na lu jot cëram dara feeñul keroog dama gën a mais est-ce que nekkul loolu moo fay Sidi Diop nag. dama gën a naw Sidi Diop gaa nañ Sidi Diop daa fay de gaa yi ñoo ko wax. Sidi Diop daa fay ba mu jubóog Wally Seck ba tey daa fay yow mi tamit bokk nga ci ko wax. suñu émission bee passé loolu nga fi wax. non jubóo bi d'accord ma parce que loolu mooy neexal showbiz nag nañu waxante dëgg quoi nañu waxante dëgg loolu mooy neexal showbiz quoi kii clash fii mais gannaaw jubóo am na man fi mu toll nii li may wax man la engagé man Ndakaaru dama ni Alpha bëgguma xaram bëgguma xaalisam waaye am naa droit fréquenter Mouhamed Seck am naa droit fréquenter Pape Modou Mbaye mais Alpha laa ni man daal dama fas sama kanam ci moom jël sama garde am fulaak fayda ci moom may ma ko signe. balaa ñu lay tuddee gëlëm yow moom ci gëlëm nga gën a jekk yow xanaa bu la doon tuddee gëlëm la tuddee non kii MD bàyyi ngay wax balaa internet yi ak commentaire yi di ci dugg quoi. non pour man bu la doon tuddee dama am njaboot bàyyi yooyu mais moom jekk na ci gëlëm de. non mais pour man tamit non MD mu ne gëlëm nga fii amul ko fii jaay gëlëm amul ay gétti gëlëm fii. barki Seydina Mohamed yaa ngi dugg ci loo xam ne bis bu ci Alpha duggee dina xam ne man dama am ay avocat te yow mi bàyyi nga dafay MD nañ continuer wax leneen waaye man doxuma ci yooyu dama fas sama kanam ci moom jël sama garde ci moom sequma ak moom lenn ku yabaate la moonte am na ñoo xam ne xam nga àdduna yàlla moo ko bind dafa am ñoo xam ne dañuy matal am ñoo xam ne duñu matal yàlla moo ko bindee noonu dëgg la ba tax tabaski bi am na ñoo xam ne wax dëgg neex fa yàlla dinañu yor njëgum xar jënd xar am na ñoo xam ne dañuy yor njëgum sikket jënd sikket est-ce que yow tamit du la tuddee sikket rek te noppalu ndax yaa ngi sikkim boo xam ne wax dëgg neex yàlla MD damay bàyyi émission bi la mooy non mais déedéet non mais da ngay téye micro bi tamit waaw mais bu ma def nii yow mi jàng sa nga wax ay bëri mais tamit non bàyyi ngay def waay MD bàyyi ngay def waay bàyyi ngay def waay MD mais tamit tey buñ la ko dee non pour man tey buñ la ko tuddee loolu tamit saate fee quoi vraiment ndax tamit yow mi toog ne jël nga Alpha tegoo ko fenn fii nii tamit nga ne Alpha pare nga pour jubóog moom tey bu la mayoon sikket sax nga jël man am naa xar bu yàgg franchement man Cheikh Mbaye jox na ma xar wax naa la ko Alsaan jox na ma xar bu yàgg man tabaski mu desee une semaine laa am xar mais dama ni ku amul na nga doyloo li nga am président Diomaye jox na exemple ñëpp mënoon na jënd xaru téeméeri junni wala xaru 700 000 mais xaru 150 000 la jënd ci ñaar pour aawo ak ñaareel pour première ak deuxième kon ñun sénégalais lambda yi ku ci am 100 000 mu mat sa xar jëndal la nga am ku ci am njëgu bëy jëndal la nga am ku ci am xar mu jigéen jëndal la nga am tabaski bii dafa tombé ci fin du mois bi am na ñu war a fay kër ñu war a fay ndox ñu war a fay courant nga bëgg a tabaski bëgg a fay bor ba pare bëgg naa da ngay def loo mënul man de digaluma ko kenn man Ndakaaru li ma mën laay def wax li ma mën su ma tëddee nelaw dew may ci benn dalal ne kenn na ma may xar balaa ñu naan dallu xara ngi nii xaru dàll ngi nii damay wax nag dew ma ci benn daral voilà suba la tabaski ba tax na am na ñoo xam ne bëgg nañ dàll jënd buñ dàll waaye bu ñu sañoon wax dëgg neex fa yàlla soli dàll yu rafet te it jàpp naa ne waaw bu ma sañoon tamit waaw garaawul amul benn problème waaw mi ngi nii dàll yaa ngi nii c'est très naturel man moom bii mooy sama non fan lañ mën a amee dàll yi ak tamit ku koy jaay fii ci BMB fan la BMB station Ouest Foire en face numéro bi je pense numéro bi après nañ ñu ko jox rek numéro bi ñaata la nañ ñu ko jox rek après ñu teg ko suuf mettiwul waaw d'accord waaw dàll yi mi ngi nii BMB lay jaayee cherul ata ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk cherul dàll yi je pense ñaata lay jar mais alaaj nag yow la moo tax nga bëgg insister yow ñetti junni lay jar 20 000 non 20 000 waaw 20 000 lay jar nga bëgg insister yow doo tàggatoo ngir yàlla ñu jàll si leneen waaw man may dàll bëgg a jaay samay dàll du ma insister samay dàll yi ku ko soxla ñëwal BMB
mi ngi en face station Ouest Foire ñeenti junni lay jar barke Ahmad dañ koy sol 7 ans di nga ko sol 10 tabaski te daal di du yàqu maa ngi tàggatoo di nuyu ñëpp di leen wax ni suba la tabaski DJ Yves ne ko suba la tabaski DJ Yves suba la tabaski ñëw waaw DJ Yves suba la tabaski Matar Diop suba la tabaski waaw am solo waaw am solo waaw bàyyi maam jaara Jóoba Jumbo bu ko tudd sa tur suba la tabaski maa ngi wax ñëpp suba la tabaski bàyyi maam jaara Jóoba Jumbo boobu kooku la non non kooku bëgguñu dégg turam après dañ koy seeti waaw dañ ko seeti waaw ginnaaw suba la tabaski ginnaaw suba ñu dem fan Mbàkke waaw ak Sidi Diop première partie maa koy def ci kaw scène man daal Dakar wax lu ma saf parel rek avec MD tout est possible maa ngi nuyu Sénégal yi tàggu ñëpp di leen wax bonne fête de merci tabaski jaajëf